léegi naa leen diw sa moromu góor dala doon mbaraam. waaw mooy waaw ñu ngi siyaaraat ñëpp mooy doon doomu raam ji rek xaje mbaami doon cochon doon imbécile waddal waxee nag ndax njar ko yàlla jox la waaw dimbale ma njar ko li mu la jox nga ne ko li nga ma jox du ma ko jël kooku xaj nga waaw ba njar ko rek s'il te plaît du ma ko njar de ni ma ko jekkoo laa koy waxee de léegi bu accès yow yaay xool ndax da ngay njar wala njar waaye man ni ma ko sentir laa koy waxee mais da nga koy jar góor jigéen tax na da nga koy jar waaw dafa am ñoo xam ne tey ñu ngi toog di la seetaan la ñi may seetaan lii may wax bu fekkee dafa am lenn luñ ciy déranger doomaraam mais njar ko rek ne njar ko rek comme nu ko maanaam yoruma ndox amuma soow amuma suukar moi être humain la yàpp ak deret la yoruma lu ma njar góor jigéen doomaraam la ku koy jàppale doomaraam la sama baat ci kaw maa ko wax nëbbuma ko dawuma ko daayuma ko ma xam la di nekk ak yow par hasard dëgg la mais ma dem ba xam li ngay dund mbaam nga ca xaj laa lay sànni bu ñu rey ak animateur bi ku baax la woon fii ñëpp a baax man kenn gënuma tedd damaa baax ba dee nit ku baax dëgg doo am jàngoro juy lore nga noppiwaale ko ànd ak nit ñi di leen ci lor kooku baax nga ba ci boole xale yi nga xam ne ay taalibe nit ku tedd doo am lu mën a lor nit nga noppiwaale ko di lor ay nit te ne dangaa baax dangaa yiw déedéet waaye nag ñun moom dañoo yàlla dafa dogal dañoo nekk ci benn dëkk boo xamante ni di Sénégal boo amee xaalis moom kilifa nga buñ lay tudd kilifa nga mën nga def lu la neex mën nga wax lu la neex mën nga dem fu la neex sans problème loolu c'est honte gàcce la ci ñun suñuy jëm gis nga dëgg nañ ko wax gis nga yaa ngi fàttaliku imam bi fi làqu rek barki démb Serigne Issa Touré biñ ko tuumalee mbiru góor jigéen booy fenkat boobu waxoon ko fi waaw gis nga sénégalais yëpp jug di ko xas ñëpp a jug di ko xas teguñ ci ab diir imam bi làqu waaw lu ko làq ñu jiñ ko fi ay oustaz nga gis ni sénégalais yi jugee di saaga oustaz yi di leen taf di leen wax musiba léegi un animateur comme moi wala un chroniqueur comme moi def loolu parce que dañ ko xam rek moonu gën pour lan tout à fait nee naa la kum ci mën a di doon yow Queen-Biz Bekkaay man ku ci nekk amoon nga Kenza yow man kii ak ki ñuy seetaan ba ci as ku nekk amoon nga yéene ba nga xamul li xew doon moom mais fu mu ne ni kenn bëggatul doon moom dañu wax dëgg li fi ne mun ñu ray parce que ñun ku fi def musiba ñu fatt la ak wax ju bëri ku fi def musiba ñu wax la ko ku fi def leneen ak leneen ñu wax la ko te suñ mbokku géwél yi wax nañ ko yaa ko def dañ koy wax fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko bu defee lu bon ni dañ koy wax ah oui tout à fait parce que man góor ni lëng yàlla jox na lu nii nga ni dañ koy def nii yaa ngi jóglu xam nga loolu lu ci nit man kenn saa wax naa dëgg di góor lëng góor yàlla ne la nii yow nga ni non nii yàlla ne la jubal nga ne da ngay dëgg maa ngi jégalu léegi avec ça ñu bugg noo traumatisé ak ay wax amul wax ji di bëri kasant sekk sama doomu baay ji kenn jàppee mbuur waa mbuur sali liggéey ci liggéey bu am solo ba indil ko waa Kër Massar ñu liggéey amul loolu nañ leen ñuus ñu wax ñan la mais nous par rapport à ça seen soirée yi nga xam ne dañ ko doon tëgg di si yóbbu booy taalibe yi xale yi nga xam ne xamuñu dara ay moomin lañu di leen yóbbu ci biir soirée bi ba tax ci dolli di leen tëddee yemuñu ci tëddee aussi di leen wàllu jàngoro bi ci xale yooyu victime yooyu da nga yaakaar ni la ci état war a def ak nan la ci war a doxee. dama yàq sa micro par rapport ak situation bi
réew mi Mhm. jaxasoo na xam nga bu baax jamono jii rapport baa ngi continuer parce que ci fàttali rek Pape Cheikh Diallo dañ ko def sursis ñu war ko yóbbu ko mandat de dépôt pour 6 mois mu war ko xaari foofu mais commencé naa wax ba am na koo xamante ne tuumal na ko muy Ibrahima Magic Seck gendarmerie jët nañ ko foofu sa sali mu nekk affaire boo xamante ne ni temps yi mu ngi def buzz par rapport à ça lan moo ci war a nekk sa position. voilà Bécaye avant tout dama naan bravo police nationale. parce et la que gendarmerie. voilà et la gendarmerie parce que ñu ngi def liggéey bu am solo. ñi ngi def li nga xam ne askan bi ñoom loolu la ñuy xaar ci ñoom. yaa ngi dégg. sànq damay ñëw répondre ci li nga xam ne moom la Noreyni wax. nit ku bu bonee da ngay naan bon na bu baaxee ñu ne kii baax na mais Noreyni tey da nga doon benn nit boo xam ne da ngay wan nit ñi lu baax ba nit ñi bëggee la ci lu baax loolu même boo bonoon nit ñi duñ gis lu bon ci lu baax ngay gis la ñuy gis si yow parce que bëgg nañ la ba pare. est-ce que comprendre fi may waxee Pape Cheikh Diallo dafa wane baaxam wane ñëpp baaxam ba nit ñi bëggal ko seen bopp kon tey kooku noonu pour ñu gis bonam day doon lu jafe même bu defee day doon lu jafe pour ñu gis bonam yaa ngi comprendre mais tey dañoo nekk ci jamono joo xam ne dañ naan acte contre nature tey dañoo nekk jamono joo xam ne tey lu tuuti ngay def ñu ne góor jigéen nga benn nit ñi dañuy juger nit ci la nga xam ne mooy solin góor jigéen ci waxin góor jigéen ci jëfin góor jigéen et pourtant am na ñi nga xam ne ñu ngi correct nekk góor yàlla te et pourtant lii góor di am yëpp ñu ngi ko am ñu ngi correct di wax normal di solo normal te ñoo nekk góor jigéen yu gën a bon ci biir kër yi. comme Pape Cheikh Diallo. exemple la ngi doon xam nga tey jamono ji léegi pour ñu xàmmee kan mooy góor jigéen dafa doon li nga xam ne dafa jafe dëgg mais tey yàllaa ngi leeral yàllaa ngi joxe ay misaalam benn leeral na tey ki ñu jàpp noonu mi ngi joxe ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam def lu baax rek mu am solo premièrement ndax def lu bon boo ko ci def yàgg da ngay feeñ mu gaaw mu yéex da ngay feeñ surtout doon nga doon nit koo xam ne exemplaire nga loon ci réew mi ñëpp bëgg a mel ni yow tey nit kooku noonu est-ce que bu génnaatee dina am vie est-ce que bu génnaatee dina mën a jàkkaarloog ni ñu xool bu fekkee deret góor mi ngi daw si yaramam et pourtant pour ñi nga xam ne bëgg nañoo aw ci tànkam yi muy aw ñooñu laay wax. léegi bu ñu toogoon ba yoon setal ko nag. bu ñu toogoon ba yoon setal ko ne moom nekkul góor jigéen yoon. yow da ngay Miketi Teuf ngay seetaanil nii yow wala yow da nga ñoo jàppee kii Aminata Bassan man Jean Henri dina. mais tey wuy ma Noreyni tey même lu ko yoon setal tey nit ñi bu ñu xasee ba am ci yow benn gisin ak benn xoolin ci yow rek pare nga lu la yoon setal yow pare nga loolu la ñu xool ci yow loolu lañu bëgg a gis yow te loolu lañu gis ci yow dangaa bon dangaa baax. ci fàttali yàgg nañ ko fi jiiñ donc buñ toogoon tey ba état ba justice def li mu war def ne Pape Cheikh Diallo taxawu ci laale wuti parce que nag li ma la wax avocat bi génn na fi nee na gars yi li ñuy wax du dëgg donc bu yoon confirmé affirmé loolu nag lan mooy nekk position sénégalais ci loolu. déggoo li ma lay wax yow da ngaa poser question. waaw mu ngi tontu rek. je vais te répondre waaye doo ma dépassé de. à ma manière. lu la neex. à ma manière. c'est pas toi qui me dis c'est là le route de Mbelaka Diaw. Tu as bien compris mon neveu. léegi ñun waxuñu ko. waaw ñun waxuñu ko. mbir mi dafa am sénégalais yépp Kenza bu ñu doon 10 personnes 8 yi taxaw ne amul 8 yépp a taxaw ne amul ñii live ko ne amul ñii def ci interview ne amul moom nday mbili gi moo taxaw ne am na waxu ko ci mook ña mu àndal yebbuñ la yebbuñ presse bi booy communiquer lu amul ba boobu ban tey ñëpp di ci wax ca ba ay plateau ma tudd lu mel ni TFM 2 ñeneen ak ñeneen di ci def ay waxtaan dañu ne si c'est vrai si c'est avéré waaye yow doo ma may si c'est avéré ak si c'est conditionnel ak si c'est cahier 32 pages ak si c'est cahier 200 pages amul 32 amul 52
48 pages ba xool non ndax da may déglu dama ne ñoom dañu wax dafa leer dañu ne si c'est pas waa télé bi dañu ne si c'est vrai si c'est avéré Walf ci 2STV jël nañ fi avocat bi en direct jël avocat bi jël position ne leen nier les faits on est d'accord sur ça d'accord nga ci loolu seetaan nga loolu pare rek kay Futurs man am Médias naa temps. Futurs Médias ki nga xam ne moom Boubacar dafa ne si c'est vrai si aussi c'est avéré lii yoon na cee war a jël boppam donc ils n'ont pas encore confirmé man la keroog wax naa la ko dama la koy tollantiir kenn saa fekkeewu ko woon dama ni kenn saa presse bi waaw lu la dañuy neex dem presse bi buñ jugee dem li ñu njëkk a gëmloo mooy du moom dañ ko jaawale muy daw ci réseaux sociaux yi ñëpp di génnaat ñu woote fële ca tribunal presse bi ñii dugg ñii dugguñu ñii nekk ci biti ñii nekk ci biir ñi nekkoon ci biir génn taxaw ne la audition bi ni la demee moom moo ni nangam sàngam moo ni nangam sàngam jibee ni nangam kaya ni nangam mu leer ñu bindal ñu ay article mu leer avocat wam ba génn di wax ma waxoon la ko keroog client am lay layal te am na ci plein droit booy doo bett booy big town nga yaa ngi dégg booy wax rek bu ma dépassé wax rek dama lay wax rek doo dof jinne jàpp la booy big town nga ñoom ñu génn wax ñu lu leer naan ñu teg ci bët bëri na ci ñoo xamante ñoo gisoon premier jour yi ñu taxawoon di défendre bi mu leeree ba mu assumé ñëpp a taxaw noppi mani la